voilà instant yi ñoo ngi fi nga xam ne moo di golf ñu ñëw ci ki nga xam ne ñoom ñëpp moom la ñu duppatalee maire Baye Fall ñëw ci ndog yi nga xam ne da koy organiser chaque événement ici à golf mu doon séddale xéwal gu yaatoo ñu ciy ànd ak moom bon xam naa ne damay jéem a dénk gars yi micro ñu xool réaction gars yi ba pare door a ñëw salaamaaleykum suma gars yi keneen waaw bon ñu fekk la fi nga xam ne moo di séddale ndogu maire Baye Fall ñu fekk la fi ci événement bi nga bokk wala ci ñi ñëw jël si ci xéwal yi nga bokk wala. daanaka maanaam lépp day benn rek sotti seeg def si la rek waaw maanaam gars yi moom dañuy xool ni mu gën a rafetee rek comme sunu kilifa ni ñu ko jàngalee rek mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom saa su ne lu rafet rek lay jàngale waaw moo tax dañuy jàpp ne lépp benn la rek sotti seeg def si la rek waaw dañ koy dundandoo rek. événement bi mooy ñaateelu yoon muy am fi nga xam ne moo di golf. daanaka moom fekkee sunu yaabooy moom dafa mel ni 3 ans moom bi mooy 3e année bi. bi mooy 3e année mais comme ñun moom fii moom daara ji moom yàgg nañoo teg café daal waaw gars yi yàgg nañ koo teg waaw comme Diakara li muy wax rek mooy œuvre pour Dieu à travers les hommes waaw saa su ne moom noonu la koy diglee moo tax ñoon saa su ne rek dañuy dox ci loolu te xam ne ñun mënuñu daal saa su ne moom daf ñuy dimbali duñu tete duñu teg ci yoon. yan témoignage nga ñu mën a jox ci maire bi tey. maire bi moom waaw wax dëgg fa yàlla moom daal nitu jàmm la te saa yu su organiser tamit affaire yi moom dina ko wax mbokk taalibe yëpp waaw te gis nañ ci moom jàmm tamit ak salaam daal waaw comme ni ko gars yi di waxee rek waaw ñoo ngi tubaat bu baax di jégalu ci kàddu yi yaa ngeen jëfaay. ñu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci événement bi nga xam ne Yaay Fall moom lay organiser chaque événement ci séddale li nga xam ne moo di xéewal yi ci weeru koor noo gisee événement papa ak bii mooy ñaateelu édition nga ci. waaw tey dañuy santaat yàlla santaat Serigne Saliou Mbacké Khadimou Rassoul ndax bés bi ñëpp la war moom nag tey ji mooy ñeenteelu at boo xamante ne mu def ko te café ji man maa koy defar di ci santaat Serigne Touba bu wér nag waaw moom it di ko ñaanal yàlla ndax lii daa yomb ak xéewal nga togg ko jox ko doomu aadama yi loolu daa bokk ci jaamu yàlla loolu la maam Cheikh rawee ñëpp bon nag lii bu amee tey jii moom it mu nekk dëkkandoo bu baax sama jigéen la sama xarit la waaw féete na ma fu ne féete nañ ko fu ne waaw bon lii mu def ni yomb te dañ koy ñaanal yàlla lii ab yokkute faw ak njabootam waaw ñu mën ko saa su ne di koy def waaw ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax nag te fekkee gi ñu koy fekkee nag saa su ne nag jërëjëf. depuis seen dooreelu première édition ngeen organiser ko ak édition bii nii nga xam ne moom ngeen nekk bi ndax gis na ci ab coppite. waaw coppeeku am na ci ndax ren jii la gën a yaatu ndax boo xoolee ñii soxnaam yi doomam yi nii ni doxee lii mu ngi doog a am mu fi doog a am dëgg-dëgg ndax ak seen colin gi ak bâche bi ni mu mel nii amutoon boobu ndax yéene googu la amoon ba suñu borom tey ji mu ngi koy doog a dogal bon nag ñoo ngi ci santaat bu wér a wér nag di ko ci ñaanal yàlla nag ak yokkute faw nag faw. am ngeen mbëbëtu mu weesu fii. waaw wala ci wax gi rek ngeen di ko ndax yàllaa ko wax yàllaa yi shakartum laa zidannakum yàllaa ko wax ko sant ni doole la bon nag lii ab ndollenti doo nga leen ci gis te day am njalbeenam ak fii mu toll nii bon yokkute am na ci te loolu tamit lu nu wér la ndax ñun fekkee nañ ko waaw ndax man mii maay defal café jërëjëfati jërëjëf. def lépp lu rëy la boo gisee may la bu xew nag mooy ku def lu baax da ko war a fekk ngir bëgg lu ko gën a rafet waaye am na solo jëriñ ñi nga ndawal xam nga ni am na fu ndogoon waaye da nga ba nga xam ne yéegee di moo tax xoolatu ko fekk lu biir yàlla sàmm leen dëgëral leen ngeen jëli ñëpp gis naa ngeen ko bàyyi dama ko royee ci seen parce que moom laa gis muy def ndogu Baye Fall yi di def ndogu ma toppandoo leen tamit te ba ma koy topp tamit benn kaasu café laa doon def benn liibaru mburu jamono di dox rek maanaam ci gàttal ba mu yegg si fii te lépp Cheikh Ibrahima te man nag bëgguma kenn ku dul Serigne Touba utuma leen lu dul Serigne Touba bëgg a doon it taalibe nekkuma ko nag mais dama ko bëgg a doon te bëgg nag ku may ñaanal rek ñaanal ma yàlla na nga sa taalibe mat man noonu lay doxee noonu daal laa soxla
di ñaanal ñi fi teew ñëpp jàmm di leen nuyu bu baax di leen wax dal leen ak jàmm ba ngeen ndogu ba ci kanam Serigne Saliou ñëw yëngal fii baas bi ba pare Baye Fall ñoo def seeni xiin ndax Baye Fall yaa ngi ñëw ak seen zikrullah may siyaar ñëpp nag di leen wax dal leen ak jàmm ñëpp nag ku ma wax rek su ma tuddee kenn rek bàyyi kenn rek damay jóg sama rakk yi nag ñoo jóge ba Kaolack épaulé ma nag dar ma nag sës ma ànd ak seen poos ak seen loxo bàyyi wuñ ma nag benn yoon su ma defee benn ñu def fukk fu ma toog ñu toog fa fu ma taxaw ñu ne ma demal toog su may bale ñu ne ma demal bu may raxas ñu ne ma demal bëgguñu ma def dara yàlla na leen yàlla fay yàlla na ngeen gudd fan ba yëg ko lool ba sut seeni waajur fan lépp lu ngeen di wut yàlla na leen ko suñu borom defal di ñaanal sama mag ji jóge Gàmbi moom it ñëw seexam ma fi nekkoon ñoo nekkoon naag seexam seex bi wàcc liggéey waaye moom it bàyyiwu ma de ndax fu mu jógee ñëw ci man fu mu jógee rek day ñëw ci man saa mu xaar ma dem fekki ko ndax moom moo ma mag waaye moom mooy ñëw di ma seet si day wan ne moo ma gën a oyof maa ngi nuyu ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm Adama Baal démb rek nga jóge Màkka daaw maa ngi lay siyaar bu baax Baal sama xarit bu yàgg bi yàgg Taala Mbow balaa mu maa dóor waaye lii nga wax gëm nga ne li ngay wax ki koy wax dëgg gëm nga ne li koy wax dëgg la yow mi koy wax gëm nga ne li ngay wax dëgg la kon ki koy dégg war naa mën a dëggal wax bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Adja yow yaa ngi honorable Rabi soxna Rabiatu mu ne Gallé loolu dafa am solo lool bésu gërëmante ak santante ak waxante lu baax bu amee kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu jóg wax li nga xam ci doomu aadama boobu di lay waxal Adja honorable. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di ziar yéen ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di gërëm sama mag di nga xamante ne ñoo bokk day ak baay bulu nag ci man may doon ci moom di taal ci moom ndax ba xale juddoo bi te ba léegi ñu nag moom la lu ñu mel tey moo ñu ko def lu jàmbur wax lu jàmbur xam say mbokk la gën a xam waaye nee ne fa mu am lii duñ la guleet ndax nee na bañ xale ba léegi daf ñoo tegtee lu ñu xam moom la lu ñu mel moom la nee na yëkkati na ndayo ba ca kaw yëkkati bàyyi ba ca kaw kon nee na yàlla da lay yëkkati foo tollu nee na lii teen bi rek la yéen bi ñëwagut man nag suñu famille maa ci gën a tuuti waaye daf di man maay suñu góori famille moo tax mënu ñoo wax ñu yónni ma waaye nee na lii mu def day yokk ca kaw ca kanam wallahi azim te lii teen bi rek la ko yéen bi ñëwagut ndax ay mbokkam gërëm nañ ko ay rakkam gërëm nañ ko lépp lu mu mënta def ci jàmbur ci néegi ndeyam la ko njëkkee ci néegi bàyyam la ko njëkkee kon ngeen ne yàlla na nga toog ak sa gouvernement bi te dina te lépp loo suñu sa àdduna yàlla na ko daan lépp loo dëkk yàlla na ko daan ci barke Cheikhul Khadim soo yow nag moom jàmbaay Sëriñ Tuuba nga ca kaw ca kanam rek gudd fan bu sax dàq lee ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak di leen baalu ak di jox ñëpp seen wàccuwaay di rafetlu seen teewaay bi ngeen fi ñëw tey ñu nit kontaan nañ ci lool ndax nee na Gallé dafa di sama wóllëre démb balaa ay doomam di juddu ba tey ñuy ànd ngor laa xam ci moom ak baax te am kóllëre te mën a jàpp bu jàppee ay nitam du ko bàyyi te man bi ma ko xamee ba tey ni ma ko kanam bi ma gisoon ci moom rek moom laa gis ba tey te boobu ba tey dara changé wu ci ngor am na ngor bëgg na Cheikh Ibra Fall bëgg Serigne Touba bëgg ay doomu aadama kon nag dañ koy ñaanal lii muy def taxawaay bi rafet na ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na ko fi yàlla saxal yàlla yàggal ko fi may ko gudd fan ak wér mu yàgg koo doxal ñun nag ñun ñëpp ñu teewaat déwén te yàlla may ñu ñëpp fekkee kenn bañ ko wuute ci barki Seydina Mouhamad dama ko ñaan nag sama xol parce que Seydina Mouhamad laa jógee dama ziyaare woon yonent bi te li may wax lu dëgg la ci man triché wu ma ko kon nag kontaan nañ ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax soo leen teewalee nee na Gallé ñun ngeen teewal wasalaam merci. kon ay bokkam dégg nga li ñu wax dégg nga ñii mu seqal àdduna nga xam ne
ñu nga jóge ba Pikine te Néné Gallé juddoo Pikine màggee Pikine yaroo Pikine ñi mu ànd woon ba mu nekkee ndaw ba tey ñu nekk ay maire ñu ngi ànd loolu dafa am solo mu kóllëre doomu aadama na koy sàmm ndax bu la yàlla bindee dafay dawale sam xel boole ko sa wërsëg muy marchandise liggéey gañe liggéey personnel ki liggéey gañe mooy ki xam boppam ndax la clé de la connaissance d'autrui et la connaissance de soi-même nit ki bu xamee fi mu bokk rek dafay daal di xam ne ko war am na ñoo xam ne dara du leen tax a ñànki dara du leen tax a ñaaw dara du leen tax a goreedi ci àdduna parce que juddoo ñu noonu namp ñu noonu yaroo ñu noonu moo tax Adja ñu ngi lay ñaanal yàlla yow itam seere bi nga seere dafa am solo ki nga àndal ba ngeen amagul ay doom ba tey te ànd boobu léegi amatul de tey koo àndal ñaari at ñetti at ñu ne la ana sa xarit daaw ba daaw jég ba mu ne la gëj naa ko gis kon doomu adama bu fekkee ne ànd naag doomu adama ba ñu nekkee ay jànq ba tey ñu nekk ay meer ànd boobu gën a taxaw gën a sax gën a dëgër kon dañoo ñaanal yàlla yooyu itam yàlla may la wér defal la jàmm. yow nag nga nekk koo xamante ne biir Pikine koo tëggalul sabar neex ñuy dox ba jamono ba heure bii nii bàyyi woon ñu benn yoon ay ànd ak sa jarbaat Binta Diop Ndongo Diop di borom këram ñu àndee ko nag ba Ndongo Diop wàcc liggéey ñoo ngi nii àndee maag Binta Diop te yow bàyyi woo ma benn yoon bu la neexoon dootoo ma seet doo xam fu ma dëkk doo xam fenn mais ñoo ko yow yaa jël sa téléphone di ma woo di ma nemmeeku di ma seet yow yaa baax yow yaa gore yow yaa am kóllëre di la ñaanal wér ak gudd fan ndax sa kóllëre ndax ku baax nga ku ñàkk kiñaan nga soo meloon noo amoon na noo fi doon mel te yaa ngi fi gaare say 4x4 mais sa personnalité ak sa digne ak sa deret nga wane ne fii laa bokk moo tax defoo ko ndax boo ko defoon gaare ko ni ñëpp te ko nit niñ koy waxee nit ñi rek loolu lañ leen koy waxee waaye de sa ngor nga àndal yow dangaa ànd ak sa ngor faale woo borom 4x4 ak borom million moom dërëm moom nga yemale ndax boo nga toppee woon 4x4 mbaa oto mbaa soo ñëwee ma may la 100 000 ndox doo ma seet si mais sa ngor moo tax nga di ma seet si ak yàgg ànd bi yàgg na lool depuis xale di la ñaanal wér ak gudd fan di nuyu waa golf yi nag waa golf maa ngi leen di nuyu bu baax Ami Faye mais moo def beñe bi beñe bu neex lool nag te fayoo ko ma ci ñaar dërëm na ma seetal bàyyil ma defal la beñe defal la mais beñe bi comme kéeg ku ko lekk xam nga ne lekk nga beñe di leen ñaanal nag ñoom ñëpp wér gudd fan di nuyu nag yaa Aïcha da nga xam ne ñoo dëkk ñu bokk daayra ma nekk tamit ci daayra di ko nuyu di ko sant su ma limee damay juum mais waa golf daal ñi ma bokkal golf ñëpp nuyu naa leen ñëpp maa ngi leen di nuyu Maguette Ndiaye Gawlo ndax bu ko neexoon du ñëw nag ndax kat du romb ay millions di ñëw ci borom dërëm ndax moom ndaanaan la de ndaanaan la noble la Ndeye Coumba Seydi mais sama mag la moo ma yar Pikine xam na ma bu baax a baax a baax moom it ma di ko ñaanal wér ak gudd fan di nuyu Adja Ngoy di nuyu sama sœur bee nga xam ne Amélie bee mais nga xam ne daa baax gore yiiw bëgg Cheikh Ibra bëgg waa kër Serigne Touba loo ko naxee ci Serigne Touba yaa ko moom amee yàlla na sa jàmm yàgg yàlla na nga am wér yàlla na nga gudd fan ndax fi nga jóge sori na de gis ne taala boobu mooy sama xarit rek nga ñëw ku baax nga ku gore nga di nuyu sama dëkkandoo yi nag ci étage bi di nuyu waa première deuxième troisième ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu sama rakk yi rek ba tey rek sës ñu ma rekkuñu ma de sës nañ ma lool cofuñu ma tam dañ maa téye yëkkati ma ci kaw ñoom it ma leen di ñaanal wér ak gudd fan mbooloo mi képp ku fi teew yàlla na nga fi teew déwén yàlla na nga fi teew déwén yàlla na nga fi teew déwén si barke Seexul Xaddim barke Cheikh Ibra Fall jërëjëf waay yow yaa leen di gërëm waaye ñoom ñoo lay gërëm
ndax nee na dangaa ñëw dëkk ci koñ bi di ku baax ku wàcce sa bopp rëyoo rëy woo bëgg ñëpp ñëpp la bëgg yow ndawalu guddi nga ku ci ne ciix rek yaakaar na yow ko ëppale ndax oyof gi nga oyof ak baax gi nga baax koo gis def ko ni sa bopp ñoom ñi ngi nii toog ñoom ñëpp ñi ngi nii di la seedeel dala ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ñaanal wér ak wér la di ñaanal sa njaboot gi wér ak wér la di ñaanal sa taw bu jigéen beeg sa doom astu yàlla la yàlla may gudd fan ko ànd ak wér ndax nag lii boo ko mënee grâce ak sa njaboot ñi nga xam ne ñoo la soutenir ndax li may wax dama cee xam dara di ñaanal sa njaboot gi yàlla nañ gudd fan ko ànd ak wér luñ mën ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko raw di ñaanal ki ne saw gis nañ sa taxawaay yow tam rafet na kontaan nañ waa Golf yëpp kontaan nañ Tandey Fatou yow dama lay gërëm ci rajo bi ndax da ngay mag moo xam ne dangaa ne ci koñ bi di defar rek di defar di ñaw yor sa puso di ñaw ku lu yàqu nga defar ko nen ne gàlle nii kenn amul fayam dañ leen ñaanal li nga mën ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko raw ci barke Seydina Muhammad bu ndaw di seen unité 3 unité 1 boobu Golf bëriwul ay kër foo boo taxawee ci jumaa ji fépp ngay gis ay montagne ngay gis maa ngi Ndeye Fatou Ndiaye ñu bokk benn kër yi kon xam ngeen ne loolu yàgg na du tey ñu réeroo bañ ñëw Golf tase fii di waxtaan ba gindani ba ko waxee mel ma yow la ma ne ko man nii la ndax damaa amoon sama wujju mu koy faral kon man damaa jàngoma woon la nga lal ma laale ko moo wujju ñu ngénte sama wujju bi ñu toog yëfa géwél la ku nekk di wax sa wax ma ñëw ci sama borom kër ne ko ñii man la ñuy gaaruwaal mu ne ma nga ne lan ma ne ko waaw ma ne ko tasal génn maa ma tas ko ndax doomu Pikine laa mu ne ma ah moom mooy birima ma ca benn baat ba daa sëpp ne leen xew bi tas na ñëpp dem Ndeye Fatou jërëjëf Aïcha Ba nuyu naa la ki na saw sama mag ji nga xam ne moom def maa sës rek boo lekk lépp lu mu am nag tey daf ma ko démbale ñëw boole dooleem ak léppam ñëw doomam suba ba tey mu ngi fii si kër ki na saw it noonu jël xaalis su bëri jox ma di nuyu sama rakk jee ci waañ ba Fat Konte Talla Mbow di nuyu ñëpp nag di sant sama doom Asu mu ndaw Asu Diop Mandinta Diop Abou Sow Moustapha Niass ma daal maa ngi nuyu ñëpp boo ma limee damay jóg déwén ñaan ñu fekkee ko rek ay déwén yu bëri di nuyu ki ne Thiam sama ñeeñom yi nga xam ne yoon na jërëjëf asalaamaaleykum mbooloo maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp képp ku fi toog rek maa ngi lay nuyu di la ziar ci Néné Sow mi buñ ciy wax te waxuma ci man ki ne Thiam duma gor ndax papa kii dañoo dëkk ci kër gi barki Alaaji Fàllu Mbàkke Néné moo xam lu ma neex Néné moo xam lu ma naqari mu def ma doom mu def ma yaay ma def ko doom mu def ma doom ma def ko yaay Néné baax ci man Néné gën barki Alaaji Fàllu Mbàkke lii chaque année da koy def barki yonent yàlla moo xam ne danga koy def boo xuduyaas man nag man dëkkandoom rek laa ñu bokk kër Néné bëgg na ma Néné ñu ngi may woo Néné ñu ngi may seet Néné ñu ngi jël alalam dina ko may bu mu waxee ni ma yaay sama bala mañ sax kan Néné Sow baa xam gi su ñëpp waxee te waxuma rek man ñu dëkk Golf gi mu bokk moom benn appartement du ma góor barki Alaaji Fàllu Mbàkke ku baax la ku gën la ku ñàkk ki ñaan la kan Néné dañ koy bàyyi yàlla ak yonent bi ñun de Yaasin ñoom ñëpp ñu ngi koy gërëm di ko sant papa Néné mënuñu koo fay daal dañ koy bàyyee yàlla rek barki sëñ Fall.